janowaat ak yéen saa su ne nee naa leen tey actualité bi laa leen topp waaye li nga xam te ne mooy réaction démb 14 juin bi ñu jógee moom laa leen toppal bu baax a baax ginnaaw ba ñu jógee tribunal ba rek daal di bartalu comme ni ko paa bi waxee ñoo fi nga xamante ne nii mooy kër Baye Mandiaye seet si champion ndaanaan nga xamante ne nii bu bëree mu neex bu feccee mu neex ah jëri ngoone Samba Lawbe. Lawbe Samba. maa Lawbe Samba ndaat ma faaliku ma ndaama tër bi. balaa dégg fukki bala ñaar na tuy. xale bi nga xamante ni bu bëree bu neex li ma koy wax su baax mu neex macha allah mu doon bëri démb ci journée la 14 bi ndaxte mu nekkoon na journée bu mag a mag ba nga xamante ni ku si bëri woon rek même boo daanoo buñ la daanee am nga ci tur rawatina nag bu ñu ñëwee wane fulla wane jom wane njàmbaar ba tax na yàlla def li muy def mu jëlee si defet diggante mag ki nga xamante ne nii mooy double moteur ñu bari ne Baye Mandiaye war woon jël double moteur foofu du woon yoonam la am du yoon jaar na si te am na si defet loolu la yàlla dogaloon li ci kanam lañ koy ñaan mu daal di rafet delluwaat si entraînement yi mu ngi nii toog tu nga ñu toog mu ñu nataal ñu nuyu ko bàyyi ko mu nuyu internet yi ñu daal di waxtaan ak moom maa ngi lay nuyu Mandiaye di la ziar di la bàyyi nga nuyu internet yi. maa ngi lay fay auzu billaahi mina seytaani rajiim maa ngi sant yàlla bu baax di julli si yonent bi di sant samay ñaari waajur di ñaanal sama yaay gudd fan ak wér sama papa yàlla na ko yàlla xaare aljana di ñaanal sama tante ami sama yaay ami yàlla na ko yàlla xaare aljana di ñaanal grand Aziz Meng yàlla na suuf oyof si kawam di nuyu sama xarit yi ñoom Malick Ndiol Mouxa Pa Moussa Fa Bayal Aziz Bass sama jarbaat Ahmed Ousseynou maa ngi sa Pape Sow borom Touba xam nga gars yëpp Abdallah Nour Cheikh Jembe ak sama rak sama fils maa ngi lay siyaar bu baax di nuyu ñoom pël bi di nuyu abu ñëpp maa ngi siyaar ñëpp waaye. dinaa mën a nuyoo balaa may ñëw si préparation wàccaay bi ñi gis nga def sa choix ci double moteur lan moo tax mbëri bi bari ne fii proposé na ay adversaire nga jël double moteur lan moo tax. waaw choix bi mooy tey gars yi ñu si bëri dañ leen di wax Baye Mandiaye mais duñ ñeme bëri ak man quoi waaw Alburax ma leen di nuyu à passage di nuyu Baye di ko siyaar bu baax a baax waaw Baye proposé ma double moteur ma xam ne sama mag la sama grand la moo ma jiitu ci làmb te moom def na dara ci làmb quoi tey su ma bëreeg moom moo ma may chance quoi moo tax ma accepté pour bëreeg moom ndax champion la quoi. mu jël ko coow lu bari ñu ne différence de taille bi kii dafay diis si moom ba nga doon dégg yow lu mu la def. non double moteur moom mënul diis si man parce que double moteur boo xoolee maa ko ëpp mënut a diis si man quoi maa ko ëpp ay muscle waaw xëy na nag gars yi ñoom xamuñu rek quoi xam nga gars yi moom comme li ñuy wax rek. ku ci nekk waaw te sut bi sax demeewul noonu quoi parce que maa ngi moom bu doon sut bi demee noonu parce que ñi ngi xeex corps à corps. nga koy dóor muy dal. voilà moom laa wax kon sut foofu amu fa quoi. balaa ma ñëw si combat bi rek wàccee combat bi nanga nga ko waajalee di bëri koo xam te ni moo la mag si làmb moo la may sens comme ni nga ko waxee nga war a am loo prouvé wàccaay bi noo ko waajalee. waaw métti na nag wax dëgg yàlla 3 séances laa dem def ma daj ci ay coono bu baax waaw liggéey nag bu baax a baax ba xam ne man mii waaj naa waaw waaj naa ci côté yëpp bàyyiwuma dara waaw ni ñuy waajee rek ci li nga xamante ne am nga yaakaar ne boo ko defee suñu borom defal la si ndam waaj naa waaj boobu waaw mais nag jàmm moom day bëgg rek mais yàlla mooy dogal quoi mais démb moom bu doon enterrement rek mooy tax mbër bañ a daanu kon du ma daanu démb. di bëri koo xamante ne nii moo la mag double moteur yaakaar na tolof moo ko jàpp moo tax mu xaw a tegg si làmb fii tamit waroon na dépassé fii moom double moteur. ngeen signature yi ñaar ñu gis nga may ko benn cër bu bari ba ñu bari jàpp ne cër boobu su bokkul la handicapé sa làmb cër bi lan la. waaw parce que loolu moo war quoi làmb day jeex te say mag tamit da nga leen di jox cër dootu ne xaalis moo leen boole mais jaayal sa combat rek nga yem ci loolu noonu quoi te man même bu dul moom sax ak keneen ku mën a doon dama war a jaay sama combat yem ci loolu quoi waaw loolu rek moo tax. mais cër bi nga foog ne ëppul Baye Mandiaye cër bi ëppul. cër bi waaw mais. ëpp na ëppul mais moom loolu la mérito quoi parce que icône la ci làmb quoi waaw moom dara la ci làmb quoi loolu moo tax loolu rek la yelloo si ñun moo tax ñu jox ko quoi. yaakaar naa ne comme ni nga ko waxee rek moom mooy xool làmb ju nekk nu ngi koy aborder mais di bëri nit na ko ay sama itoon di ko raayal ñu bëri jàpp ne du handicap li nekk si mbër yow lan ngay wax si loolu. waaw man jàpp naa nag du handicap ci man quoi. parce que jaay nañ làmb ji wax naa ko li ma ko war a wax yëpp jaay nañ ko wax dëgg yàlla waaw mais handicapé bi moom lu ndaw la rek ci biir làmb ji quoi waaw. ay Cheikh comme ni ma ko waxee rek jiiri ngoone la bu woyee mu neex bu feccee mu neex chorégraphie bi Baye Mandiaye yi ngay fecc muy neex da ngay toog inspiré ko wala tëggkat moo lay ñëw ne la inspiration jox la lii wala da ngeen tase ñaar caaj bi ñëw. waaw sama tëggkat ma koy nuyu à passage Dieng Sala waaye maa ngi moom ñooy toog chaque jour di waxtaan ci lu bëri.
waaw lu ma fecc rek moom moo ma ko jox quoi waaw te lu ma waxoon rek Baye peut-être sax daf maa xaw a fausse ci lu bëri mais démb mënoon na gën a neexee noonu waaw moo tax waaw parce que mënoon nañ indi sabar yu bëri ñëw tuus boobaa nag ci la gaay di xam nag réellement man ki ma doon waaw mais tamit xam naa ne incha allah du yàgg dara dinaa bëriwaat nii ci journée parce que ñu ngi waaj di ñaan yàlla suñu borom mottali rek waaw boobaa nag ci la gaay di comprendre quoi. nekk xale boo xamante ni bu ñëw di bëri si macha allah kenn du ne entraîné wul kenn ne indiwul fulla kenn ne indiwul fayda macha allah waxuma ko pour jeter ko ay fleur ndax man toolu ma fenn fu may waxee nit yàllaa ngi lay nuyu te gisuma yàlla parce que loolu laa gis si moom loolu laa yàgg a gis si moom depuis dama ko yàgg a suivre ba mu nekkee xale ba léegi maa ngi koy suivre si làmb gis ne saa buy ñëw jom ak fulla lay indi ba yàlla may ko lu mu koy may si combat yëpp nag nga bëri double moteur mën nga maa commenter ni nga bëree ak double moteur. waaw double dama ñëwee conseil nag parce que man ku ma xam dëgg xam ne man arbitre bu sifflé rek maa ngi sa kaw mais dama déglu conseil coach Ron ak gars yu bëri ku ma si woo rek da nga may wax yow teeyal quoi ndax combat bi moo nekk combat bu la yóbbu da ngay dal nga teey waroo ñëw na yow bis bi yow yaa war a def lépp ay Boy Faye ak ñëpp ma leen di nuyu ba si biir stade bi dañ may wax teeyal Boy Faye bu parcelle ma ko nuyu baax Boy Faye en passant def na geste bu rafet conseil ma na ma dalal yi ñaar yéen a bokk bis bi bul na yow yaay xale rek da nga war a ñëw joxe ma déglu conseil yooyu déglu bu coach Ron nag yëpp ma xam ne tamit gars yi ñoo ma jut ci affaire bi kon war naa leen mën a jox cër déglu leen loolu rek moo tax ma taxaw tey jël sama temps quoi parce que bis bi démb joraloon na ma trop mais à la fin dernière minute nag xam nga comme li ñu waxee ñi ngi xeex corps à corps man ak moom man gis naa ne maa ngi koy dóor mi ngi dal maa ngi koy tuuse et moom xelam li si nekkoon yëpp mooy Baye Ma Ndiaye bu ma jàpp parce que boo xoolee double ba ni combat bi jeexee nanguwul ma jàpp. jàppante bi la doon bañ. waaw dem daw jàppante parce que double man su ma ko toppoon démb ci lu mu bëgg dañuy niil su ma ñëwul woon ci kawam kon làmb ji parce que boo xoolee lu des ci temps bi bareetut pour arbitre tas ko su ma ko si toppoon rek dañuy niil moo tax xam nga ma jël samay décision quoi ñu xeex bennal mu jël coup nag ma ne xaar ma dem jeexal làmb ji après ci laay dem di song ko def lu ma bëgg a def far yàlla suro. fekk ne moom boobu jeexalagul 100% am na tuuti lu desoon. merci am na lu des ci xel bi quoi parce que dama jël tànk yi fi ma jàpp nag dafa ritax quoi pooj bi boo xoolee jàpp ma ngémbam ba tey def rotation moom da dem bañ noonu rek du tourner si biir tourner bi nag mu jàpp sama kiwi saar bi fàq ma may def rotation fekk rotation ni ma ñëwee moom doole ma rëpp mu laal sama bopp diiwaale suuf si waaw dafa tubbaale nag suuf su bëri xëpp ma ko xam nga yooyu waaw booy nag ñu bëri ñu ngi wax daan woo mais man gëm naa ne xam nga yàlla may na ko ndam quoi ñu félicité ko rek voilà mais tamit dafa tubb suuf su bëri xëpp ma ko parce que moo mu jiitu ci mbir mi loolu nangul naa ko quoi naa loolu sama mag la loolu moom moo mu jiitu ci mbir ma koy félicité bu baax di ko ñaanal xam nga yàlla defal ko jàmm quoi parce que moom moo may sens mag yëpp moom moo si njëkk a jël décision na xaama may Baye Ma Ndiaye sens loolu nag dama ko ciy remercier bu baax di ko ñaanal li mu bëgg moo xam yàlla na ko yàlla suñu borom defal maa ngi koy wax booy sànq moom daa war a am ci làmb quoi parce que dafa am njaboot am soxna xam nga am famille yaakaar ko kon man su ma daanee dama ko koy yéene tey ñaan yàlla suñu borom gën ko yokkal ay ndam budul waa Géejawaay comprendre nga waaw parce que moom bëri nañ musu ma wax lu ñaaw xam nga musu ko def làmb rek moo ñu boole woon bu jeexee jeex na quoi ma koy ñaanal yàlla suñu borom ndam li jik ko quoi. idole beeg topp bi nga suivre bi nga doon suivre ak cofeel bi nga amoon si moom am na lu su dañ wala làmb ji yàqu na ko wala. man double du sama idole nag. cofeel waaw cofeel bi supporté nag wax dëgg yàlla mais maa ngi koy wax signature bi muy indi ay détails loolu peut-être làmb ji moo tolloon foofu mais dama ko daan supporté mais man ma guddi yuñ toll nag tollatuma fu may supporté kenn parce que maa ngi seen biir ñoom quoi waaw maa ngi seen biir sama bopp rek laay topp quoi yaay loolu lu muy def champion mbër yaakaar naa ne xale yëpp jaar nañ si di topp benn mbër dem di ko supporté ji topp ko tey nga dem ba nekk à leur place bay bëri ak ñoom bañ ci jëgg si am. ba ma ñëwee na coach Suron maag double moteur la ñuy taxawal dafa ma ne bu mu laal suuf buñ la fayul sax jël ko. wallaahi azim coach loolu la ma njëkk a wax. parce que aw ma non waaw parce que aw ma dara lu ma siy perte quoi. parce que ba may xale bu ndaw laa koy supporté jël mooy solo yu ñuy taf mbëri. bu ma musaan foo rek dama koy këppateeg ciseau. comprendre nga fi may liggéey dama ko taf ay photo mbër ba mu fees del pompier waa pompier bu ñu ma déggee xam nañ li may wax bu baax. double moteur moo jabu Yoff Balla Gaye Siteu caat bëri na ay Malick Niang xam nga mbër yoo xam bu ma dem lim fii duñ fi jeex ñoom ñëpp a fa nekkoon ñëpp laa fa taf di dund làmb nag dama daan jóge fi dem ba Lamsa di saan si te ak Lamsa ni mu soree di dem feneen ak feneen di dund làmb di ko dund moo tax man làmb maanaam su ma ci melee nii bettu ma quoi wallaahi nu ma ci mel rek bettu ma parce que dama ko dund
dund ko ba may xale bu ndaw di ko tarbiyu dem àll bu ne di bëri lig simple dund lu ne jël ay nag jël lépp tarbiyu ko moo tax lu ma ci am rek mérito naa ko quoi. kon mën a bëre bi du da ngaa ñëw rek am ñetti victoire ñeenti victoire 5 victoire rek coow li topp la bëre bi da nga koo taataan feneen. merci dama ko tarbiyu nag man mbapat lu muy bëri ñaari defet laa ci mos am te damaa bëri mbapat ba tas. mbapat wallaahi azim fii fu ne bëri naa fa dama ko tarbiyu wallaahi azim ba may xale ba ni ma màggee nii man bëri laa xam man aw ma métier aw ma dara bëri mooy sama métier mooy sama lépp. wallaahi azim moom laa yaakaar moo tax gis nga ma du ma fréquenté du ma génn dew ma fenn dew ma dikku ma kenn du ma dégg si dara parce que dama yaakaar làmb moo tax may moytu lu bëri waaw am lu ma bëgg nag am ay ambition bu baax parce que sama yaay man rek lay xaar wallaahi azim waaw bu ma ko xoolee damay gën a am jom wallaahi dama xam ne man maa ko mën a génnee si situation bi loolu nag ay caaxaan wala di taxawaal wala ay détails wala di dugg ci affaire yu ñàkk fayda mayu ma ko damay focus rek am fulla am fayda gëm ni man ci li ma ne ak moom ci lu mu ne man maa mun a fayaat génne ko ci te tànk yooyu du mu ci jug quoi tànk yàlla mayu ma lu ma bëgg waa. bi nga daanoo si géew bi automatiquement bi nga jugee lan nga wax sa bopp. non sant yàlla ba ma daanoo ba ma jugee man gëw moo ni nag daanu naa quoi. waaw parce que man duwul ma te man yéen ñëpp ba ci amateur xam nañ bu dee bëre rek ñu jàppante bëri nii duwul munu ma daan quoi dëgg la champion la nag quoi mais moom si jëmi boppam moom xam na ni buñ jàppantee bëre kase jaayante doole wala ñu taxaw koraakoo xeex. dama ko ciy dominer. merci mais nii rek la jël bi mu doon demee mooy affaire yu takku suuf nii comme genre yi nii comprendre nga parce que Double Moteur man maanaam làmb pour dàq ma ci bëre yombul te man ci sama action li ma gën a mëne laa ko yegg rëpp ci nga xam ni yàlla rek moo ñëw moom ba mu jugee sax xam na ni dafa rëcc dëgg waaw dafa am action yoo xam bu ko nit di seetaan day xam ni mbër bii nii daa rëcc yàlla suñu borom moo ko dimbali quoi waaw yàlla rek moo ko dimbali mais moom si jëmi boppam. bu toogee néegam wéet moom ak yàlla kase noonu na tuddaat yàlla sant yàlla bu baax xam ne rëcc na. waaw wàllu ñëw na si kawam bu baax. ayca mu doon bëri démb journée 14. sama yaay ngi. ndeysaan ñu ngi lay nuyu baax. ñu ngi lay ziar. ayca nii la fan sa yaay du dara ah loolu yoon la dañ la koy may. ñu ngi doon bëree journée le 14 doomu Géejawaay yu bari di ci bëre ñu doon jooy promoteur tëgaluñ ñu amuñu combat tey jii ngeen dem bay bëre. benn bis juróomi doomu Géejawaay di si bëre loolu ban njëg la ngeen def. waaw sant si yàlla rek di sant nag Baye Ndiaye Baye maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm quoi nit ku baax la wallaahi Baye ku ko xamul nag xamoo quoi mais Baye boo waxtaanee ak moom sax da ngay xam ne kii nit la nit bu fidèle la. nitu kese taxi nitu kese la Baye. parce que Baye dafa yéene ñëpp bu soñoon ñëpp ay tekki bakke alxuraanu karim moom jàmbaar la quoi Fadam tamit maa ngi koy nuyu bu baax Fadam. Fadam tout waaw Fadam dafa ma day sonn ci man di ma conseil wallahi azim Fadam dafa bëgg jàmbaar quoi loolu dama ko yàgg wax dafa bëgg xale buy góorgóorlu xale buñ dul dégg si ay détails parce que moom Fadam moom jàmbaar la moom ñafe rek lañ ko xamee ñafe laay fam ma koy nuyu à passage di ko ñaanal jàmm di ko wax xam nga affaire yi mi ngi si loxom quoi bu see këccëb tamit ma koy nuyu bu baax di nuyu liiru jaan comprendre nga comme li may wax rek bàyyi li mu def noonu li mu war a def rek la def mooy jël mburu goxam yu bëri dugal ci bis bi waaw ku ci nekk mu yëkkati teraangam jox la na demal nga dimbali say ay waajur parce que Baye entreprise la quoi waaw mi ngi liggéeyloo ay jeunes yu bëri comprendre nga ñoo xam ne tey làmb mooy seen métier Baye yëkkati teraanga jox la na la demal nga yóbbu sa kër kon Baye ñu ngi koy remercier bu baax di ñaan yàlla suñu borom yokku ko di nuyu Aziz Ale Ndiaye ak waa kër gi yëpp waaw di leen siyaar di leen ñaanal jàmm di nuyu aussi tamit sama ménagère Abdoulaye Ndiaye moom it day sonn ci man waaw day sonn ci man comme di woote waat tamit waa Géejawaay di leen sant di leen gërëm Caaroy 44 bi waa Guy gi Njett Mbaar moom sa réew Gunaas Ceddo Darkase ñëpp waaw. damaa jóge si ki nga xam ne mooy Lac de Guiers numéro 2 le puncheur de Waalo mu yóbbante ma si yow mu ngi lay encouragé bu baax wax na ko sax ci direct bi mu ngi lay encouragé bu baax di la masaw ndax làmb dafa metti préparé combat daanu dafa metti li ñu naan foofu mu góor la waaye ku daan ruus mu doon bëri démb xale bu bëri woon coow mi Prince mu def si exploit bi mu si def yaakaar naa Lac de Guiers daan Prince sax nekkul lu bees daal Prince daanu Lac de Guiers moom lañ doon nit ñi di taf seen gémmiñ mais terewul ku def dara dañ ko war a wax dara Lac de Guiers tey jii lan nga koy wax. waaw Lac de Guiers ma koy nuyu bu baax sama papa moom sama papa la quoi te combat am ñoo àndoon waajandoo ko ñoo dem contact sax fajar mu daj ci coono nag ma teg sama bët mu jël coach bi jóge Europe ñëw Lac de Guiers musul tardé entraînement day contact fajar gi physique midi 1h mu dem salle bu ñëwee ngoon mu ñëwaat da cee daj coono nag bu baax a baax ma teg ci sama bët ñu jàppante ma xam li ne ci moom Prince nag mun na daan ku ne mun na daan ku dul Lac de Guiers dëgg
comprendre nga champion la mais mooy Pérez ma koy wax la dëgër daan la du gàcce la dëgër de daan na Pérez loolu du gàcce Pérez xale bu ndaw la dëgër ko jiitu ci làmb fuuf comprendre nga Pérez day taxaa jaajee rek liggéey dabu juwaat loolu wàññiwu ko dara comme man mii rek double moteur li ma daan wàññiwu ma dara merci damay taxaa jaajee entraîné xoolaat li ne sama kanam loolu moo ko dal moom Pérez comprendre nga la dëgër ma koy félicité nag ak mbaru Guédiawaye yu am victoire Cheikh Super Jamono ñoom ñëpp dama leen di félicité njaga doole waa di ñaan yàlla gën a yokku ndami quoi di masawu tamit Dugar waa di félicité Balla Toura waa di ñaan Guédiawaye yàlla na fi yàlla def jàmm quoi. Balla Toura nag combat bi dafa yomb na jógee si rek ni teq jël lañ ko jox loo ko félicité Balla Toura teq jël la daan. Balla pourtant champion la nag wër na Serigne Touba Balla non jàmbaar la nag quoi teq jël moom it champion la xëy na làmb moo waxul dëgg rek mais teq jël sax moom champion la quoi. waaw di la sant yow di la gërëm yow moom sama deret nga quoi waaw yow nit ku baax nga. kii di xoolal mooy ay yéefin la bëgg di laaj ndax Modou Lo comme gars yi moom tudd nañ la Modou Lo bu ndaw ne ndax Modou Lo déggante ngeen si combat bi. Modou comme ni ma Balla Gaye jàppalee noonu la ma Modou jàppalee rek ni ma Sa Thiès jàppalee noonu la ma Modou jàppalee ñun ñëpp benn lañ su ñu gisee xale mu nekk seen rek am jom dégguñu ko si daraay caaxaan ñoom gars yooyu dañuy am envie jàppale la quoi comme ni ma la déggee aussi tamit jàppalee parce que gars yi dañuy bëgg xale bu am jom peut-être loolu lañ gis si man moo tax ñoom ñëpp su ma xewle ku ci am sa yéene bu rafet rek danga koy dund ak man quoi Modou jàppale na ma yëkkati na xaalis bëri may ma waaw jàppale na ma bu baax ma koy nuyu bu baax nit ku baax la Balla Gaye de aussi tamit jàppale na ma yëkkati na xaalis bu bëri def ci man Sa Thiès jàppale na ma le roi des arènes yëkkati teraangaam bu bëri def ci man grand liiru Diane Père Diaw Guédiawaye gi ñëpp ma jàppale ñëpp Guédiawaye cat ba cat bàyyiwuma kenn ku si nekk yëkkati nga sa teraanga defal ma ak Modou Gueye suñu monsieur le maire di ñaan yàlla suñu borom génne ko fu mu ne di ñaan monsieur le président Diomaye nga jàppale ñu rek ci Modou Gueye yàlla xam ne xale yi soxla nañ ko quoi jeunesse bi moo ñu daan jàppale fii ci lu bëri xam nga waaw nga jàppale ñu si rek jéggal ko quoi mu génn ñëwaat suñuy loxo quoi waaw di sant waa maire bi nag Modou Matignan ñëpp ci jàpp quoi képp ku xam yëkkati nga sa teraanga rek defal ma rek man Baye Mandiaye maa ngi lay sant di la gërëm mu néew ak mu bëri Serif Aydara jàpp na si nag bu baax waaw moom moog Thierno Mbaye ñoo yor côté boobu noonu quoi dañ siy jàpp ñoom bu baax a baax ak képp ku ma ñaanal rek man maa ngi lay sant ak Modou Faye saltige maa ngi koy sant bu baax waa Joof yoo rek ñëpp ñu ma jàppale ci làmb yi ñëpp. waaw kontaan naa yow ñoo far yow sama deret nga quoi yal na yàlla sàmm la incha allah. Aïcha ma koy kontaanee bu baax a baax di ko béggee di ko naan du courage lamb nii la waaye damay naan du courage xale bi nga xam te ne nii mooy Prince le phénomène de Pikine yaakaar naa ne comme ni ko Baye Ndiaye waxee la dëggee daan la yàqul dara ci sa carrière 7 combats nga am 6 victoire da ngay fëggatuwaat rek defaruwaat te li mën na la yóbbu ci roi des arènes téq-téq bi da lay yee wan naat la fi nga war a taxaw wan naat la fi nga war a jaar du barrage du dara defaruwaatal entraîné ji waat daal di ñëwaat sax morom yaa ngi fi nga war a bëre ay ca ma bég si yéen bu baax a baax di kontaan si yéen jox leen daje beneen yoon ci beneen waxtaanu làmb jaajëf